soko bebe bay sa mbokk yi wol ma le wol ñep ñame bi fay ñame bi way way uyu le jëkël walu bi walu bi oy ñu yëpp ñew wol ma ñep fay uyu sama jëkël bi kër bi sax saltel ni kër mel ni du ay nit fi dëkk hey ma ngi ñew ñew ah eh yow yow mom mag bu xamati nga yow ene ma toko bobu ko ene ma toko bobu rek ta ko waaw ba eh soko kay taxaw ni rek may ma ni eh señ bi yow lay xaar de ay goor yu toll ni yeen nañu tangé bi ngeen di dogo yew lool la wone sa yok sa yon fa sama ngeen xamulen lan mo ci li ngeen do xam legi maakum salaam wa alaykum salaam ma len ol won auto bi nak jam la ak salaam kuko man nga tok kuko manul buntu bangi ni yangi deg yow yow mo loye di eh dat yow ya mom keur gi wala ki mom keur gi eh mani mom keur gi waw waw man mutaka bi eh man mutaka bi waw man lumu bëgg ci keur gi bëgg la mo def fi jeexna sama lumu bumu waxe rek bëgg la sa marabuté ama bu sa marabuté sa yakna dan ma tak du deeng ngeen ko leerna dan la tak waw dan ma tak du deeng ngeen wax ji leerna okay may le man ak mo xol le lu ngeen mëna deg ku man nga tok ku manul nga uff ki mom fe la nek lu koy ndibi bi gis nga be dafa taw lajuma la ko ki la la bi tay sen bi dafa salité salité bi du sangu dembu bi yow ñewé maneko mu gene fi mu ñew fi bakay yow su bëgg nopp lu mu dem mu nopp bi du sangu du defi téra dafa salité bi mi ngi non deug la eh deug ah yeen ñatt ñi nek ben ngeen yeen ñatt ñi lima len bëgg première condition moy kër gi bo ngeen yéwoté yeen ñett na ngeen ayalé balé balé kër gi bu tay nga balé suba ki balé ginaa suba ki balé man ngeen ma may ma wala man len ma wax légui yow yow ya yoré yow ya yoré kër gi wala ké mo yoré kër gi xana dégg ko limu wax bi mo yoru kër gi bi mo wax rek bobu la def bu ngeen yéwoté na ngeen ayo aylo balé kër gi ben ñaarël bu moy 12 bi bu ki raxasé tay ki raxat suba ki raxal ginaa suba ñettël bu moy douce bi ni ngeen koy jabanté bëggumako di dem rek melni koy togg agnak di togg rer damay arrêté nit ku ne ñet yoon la ramay nga dem ci douce bi bo yéwo suba ter bo agné ba nuppi bala ngay teud da teñ ko yok boko mënu nga jël mu yokku amul yok boko mënu genn ñet yoon doko yok tout ñet yoon bala kenn di demati douce nga jaar fi ma jox la ticket bo démé muy ben nga dem ñaar ñet ku ko ansé na ñet yoon nak ya xam non mom day taxawal deugal sama deug la nek gilibal abé deugen tani xawma waw ñet yoon waw xawma kenn da xam kan ñaata nga koy def man nga ko lu mo wax wa legi mëno bayyi kama bi mom mu dem lu non mané kama gi ñet yoon lay doon no yaram mënoko kaba dama séti benen kër yo su mënul bobu rek yo mu kenn rek waw bi lu mu wax bobu may afi de li mo wax mom ngeen di def mënu len ko buntu baangi ni ñet yoon la ci kaba gi alhamdulillah rabbil alamin da ngay genn bi da fay genn xam nga yow mang bu rew waaw eh fuk yow ba ngay ñew fi kenn bu cëg nga ñew kenn muurul waaw dal la tak waaw ngay gi wax di yuut man duma sa morom man doma tek limay wara day man luma nek lay day mano ci dara dama lay wax lu leer man duma sa morom dama ñor jax dama lay nok ba nga day jax sa jabar wala tere bi tere sa jabar ñu nobon na man ma ba jax mi ngi ni man yow ngen def lan tek man tej len seni bu lu daw ku lu daw tej len tej len tej len bu di nak tej len acha tej len ma suma jam ay wo acha ma gis li
Fay fay sama dikal da ayal ko da febar ku garab bi la do dama ne ndax dem nga ca douf bo ba ñew wakal waw wakal waw xam nga da go ticket nang ko bolé ci sa plu ya 500 ha alaman la romal wax na ba paré nak fay duma ci waxal fay yow mom yak nga pour bref 500 kaba 500 man fa yow hey mo ta mo ci dina bu suba japp di ko te di kay pour keur go xamanté pour bref 500 lol jaratet ba suba